tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot. boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله mbokk julli ñu ngi nuyu baax di leen siyaare di leen baalu àq baax di leen baalu àq ñaan suñu borom subhanahu wa taala boo leen jéggal di leen siyaare baax di leen ndokkeel si bés bu tedd bi di bésu ajuma di bés bu màgg si jullit ñi di feet si jullit ñi di leen si ndokkeel bu baax a baax a baax tey ñu tey waxtaan ak yéen fas yéene waxtaan ak yéen jëmm joo xam ne jëmm ju tedd la jëmm joo xam ne li ñu war a xam la fii si diine ji mu doon bokk si borom xam-xam yi ñu marqué jamono yoo xam ne képp kuy ab julli rek war nga yittewoo xam ko li mu doon mooy imaamu Malik kenn la si borom mazhab yi ñeenti mazhab yi nga xam ne ñoo am si jamono ji mooy mazhabu Saafi Hanafiya imaam Malik Saafi Hanbal imaam Malik kenn la si ñooñu te mu doon kenn koo xam ne ku ràññeeku la koo xam ne war nañ koo mën a xam war nañ mën a gëstu ay jaar-jaaram ay mbiram xam moom nag la ñëwoon di fas yéene xam le imaam Malik doomi Anas ibnu Malik di doomi ibnu Abi Hamir al Asabi al Yamani bu bokk si cosaan boo xam ne si famille boo xam ne famille bu tedd la gannaaw bu mu bokk si waa Yaman bokk si ba ñu askan si waa Murra di daane si waa Xuraysh bokk si daanaka booy dàkkante dem ba si waa yonent xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nag mu ngi juddu 93 si gàddaay gi si waxi borom xam-xam yi maa ngi ëpp si borom xam-xam yi mu juddoo si famille boo xam ne famille bu tedd na nag mu ngi juddoo Madinatu Munawwara si bërëb bu ñuy wax Marwa nga xam ne daa nekk si diggante Taymaan ak Xibira bu nekk si daanaka dëkk bi nga xam ne si la jàkk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon gannaaw ba mu juddoo nag mu judd si ay maamam yi nga xam ne ay borom xam-xam la woon ak ay mbokkam nga xam ne xam-xam rek moo doon seen yitte xam-xam lañ ñaan xëyee di ko gontee seen lépp xam-xam la si biir ñoom ñu judd ba mu juddoo 93 judd si biir ay mbokkam tombé nag am na maamam di wax Amir ibnu Amir maamam bi wax Malik ibnu Amir bokk si taabiina yi nga xam ne solo na lu bëri si hadis jëlee ko si Omar ibnu Xataab Usmaan ibnu Affaan Talhatu ibnu Abdullahi radiyallahu anhum ñi nga xam ne moom bokkoon si saaba yonent yi kenn fi maami Malik yi doon taabiina jëlee si nettali yu bëri ñu jëlee ko si borom xam-xam yooyu wax nañ si am na maamam joo xam ne moom fekkee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne xare yu bëri fekk xeex na ko ba mooy xare Badar mu amoon maam yoo xam ne tamit ay taabiina yoo xam ne nettali nañ hadiis bëri jëlee ko si saaba yi kon daanaka day juddu si ngir goo xam ne ngiru xam-xam la maam famille boo xam ne famille xam-xam la fa la juddoo ba mu juddoo nag mu juddoo si néeg boo xam ne bu barke la néeg bi nga xam ne ay maamam fa ñu naan toog di waxtaan wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di def munaqasa lépp lu xeet xam-xam néeg boobu la juddoo mu doon koo xam ne nag
yaayam ji nga xam ne mooy Aliya ibnu Sharik ëmb na ko ñetti at nga xam ne lu ñu baaxoon a xam mooy nit ëmb ñaari at wala lu ko manqué wala lu ko kii tur waaye moom lu mu ëpp ëmb na ko ñetti at loolu ne wane ne ab fóori la nar a doon wala am na lu mu signifié daal balaa moo ñëw gannaaw bi ñu ko amee ñetti at mu juddee si néegu barke boobu nga xam ne néeg ma diggante maamam jéemoon di Amir ak mbokkam muy wax Nudar nga xam ne ñoom amuñu benn yitt ci xeetu commerçant ci xeetu yeneen liggéeyu àdduna yi du dul wàllu xam-xam lañ defoon seen lépp lu ñu am nag ci xam-xam lañ ñaan ko def kon ba mu juddee fekk fi ñun gannaaw ba nga xam ne baayam yàlla da wërsëgoon na ko njaboot bu bëri waaye nag moom ràññee ko si ñi nga xam ne kenn si ñi nga xam ne ñoom la nit ñi ràññee fa ak xam-xam yàlla jagleel ko daal mu bokk si ñu ràññeeku si xeer xam-xam boobu ba mu juddoo nag yàlla da mu jàng alquran bokk si ñi teel a moo ko alquran lool ba moo gëlee alquran nag doon naa moon na wax ne ñaam yenn yitte yu ndaw yoo xam ne duggoon na si nga xëy di wut métier wala ko ci leneen waaye nag yaayam teel a wax ak moom génne ko si loolu xamal ko ne ko yoon lii sa yoon mooy yoon xam-xam fii sa yoon mooy nga dem uti xam-xam si la laxasaay nag waaj dem uti xam-xam mu doon koo xam ne nag ba mu duggee si wàllu yoonu sàkku xam-xam mu doon ko xër si xam-xam ki laan teewee baram xam-xam yi di teewee jotaay xam-xam yi farloon si lool nag joxoon si lépp lu mu laaj mu defoon ko si rawatina nag ba mu demee ba am ñaar fukki at ak benn nga xam ne war ni wax ne lu bëri si xam-xam wuti woon na ko waaw gannaaw bu nga doone koo xam ne ku xër la si xam-xam di jullu sëriñ yi nga xam ne borom xam-xam yi nga xam ne fa la yaakaar na bu fa demee am na ci ñoom xam-xam joo xam ne xam-xam di wër la di bàyyi ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne amul benn sikk sàkk ba si la dajee xam-xam yi waa Hijr waa borom xam-xam yi nekkoon Hijr ñi nga xam ne ñu bëri Maalik jaar na si ñoom di sàkku si xam-xam wax nañ ne borom xam-xam yi ñu jaar mën na juróom-ñaar téeméer wala juróom-ñeenti téeméer wala juróom-ñaar téeméer si nettali am na ñu ne juróom-ñaar fukk waaye borom xam-xam bëri yoo xam ne jaar na fa di sàkku si ñoom xam-xam kon ku xër la ku teel a xër la sa xam-xam ku xam-xam teel yitteel la mu jóg di ko uti bokk na si mbir yi nga xam ne lu ñu xam ne xam-xam yitteeloo na ko ak dafa na si yitte ngir sàkku ji ko daa doon koo xam ne mën naa dog distance lu ma juróom-ñetti at mën na ko dem maam di wax nañu demoon na ko si borom xam-xam bu ñuy wax Harmazi yi nekk fa di sàkku si moom xam-xam juróom-ñetti at yoo xam ne def na ko fa si borom xam-xam boobu te bëri na ñu jaar ñi ngi def si ñoom juróom-ñaari at ñi ngi def si ñoom benn at ñi ngi def si ñoom juróomi at nga xam ne lim bu bëri def na ko maam si uti xam-xam nga xam ne uti naa jamono ji nga xam ne benn at wala ñaar boo ko defee si xam-xam mu bëri ak boo ko defee sàkku xam-xam mu bëri ak yow nga xam ne bu demaan si sëriñam boobu wax nañ ne bu duggaan si néegam ba fekk ko fa di sàkku mën naa suba ba ngoon du génn wala bay génn tamit ay yitte ndaw ñoo koy génne di maam ngir yittewoo xam-xam rek du ko sàkku seede na si tamit moom xam nañ ne ku mën a naan mokkal la maanaam bu nag gannaaw bu ñu sa xëree yàlla dimbali ko mu am xel mu ñëw mën a mokkal dalaan dem ci borom xam-xam bu ñuy wax Arwata ak Ibnu Zayd ak Xaasim Abi Salmata yëpp Aba Salma di déglu si ñoom xam-xam daara mën na ne juróomi téeméeri hadis yoo xam ne jëlee na ko si ñoom te maa na koy mokkal si diggante boo xam ne diggante bu gàtt la nga xam ne bu toogal benn jotaay rek mën naa mokkal juróom fukki hadis xeeti xam-xam yu bëri mu jëlee ko si ay xam-xam yoo xam ne borom xam-xam yoo xam ne yu uteele te danaan tànn bépp bara képp ku mu laan jëlee xam ne danaan tànn parce que bëggul lu muy jëlee lépp lu muy jëlee si borom xam-xam yi bu doon wax yonent bi mu doon ab yoon woo xam ne yoon wu wóor la yoon wu wóor nga xam ne du toog a toog dem di jël si yoo xam-xam
sa jotaay xam-xam fi daan ko danaan tànn sëriñ yi muy jëlee xam-xam nga xam ne am na yenn melokaan yoo xam ne bu ko limité ne moom ngay gis di nekk si yow da la fay bàyyi dem si keneen waaw kon loolu ñëpp see borom xam-xam yi seede nañ ko seede nañ ne ku xër lu mu naan jëlee xam-xam la koo xam ne amul si woon sogo te ku ko laan ormal la wax yonent bi ku ko laan ormal la bu jugaan di dem jëlee xam-xam muy jàngale wala muy jàng daan waaj sangu ba set jàpp laal parfum door a dem maam jublu ji ko ñu sàkko ñi ngir wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon ku mu laan jël si xam-xam day fekk ne am melokaan yoo xam ne dalaan tëral ay melokaan yoo xam ne moom ngay melokaan mu door a dem jël si yow nga xam ne borom xam-xam bi dañu naan ko laaj yow naka lan moo tax di ko siital ay diw si borom xam-xam naka lan moo tax doo dem si ñoom di jëlee si ñoom xam-xam waaye dana wax ne xam-xam diine la kon war na képp koy jëlee nga xool ko képp koy jëlee si xam-xam nga xool ko kon diine fu ne lañ koy jëlee wala boo koy jëlee maanaam ki nga koy jëlee war ngoo xam mooy kan ak melokaan yoo xam ne ak ay melokaanam ak ay kiyam moom nan la daan def danaan xool fu mu laan jëlee rek danaan xool jëmu jóoj xool melokaanam door a dem jëlee si moo xam-xam moom borom xam-xam nettali nañ ne ku ñuy wax Buxaari imaam Buxaari ak imaam Abu Darda ñoom dañuy wax ne sukkandikuwaay ñi nga xam ne bokk nañ si taalifkat yi hadiis yi gën a siiw wax nañ ne amul sukkandikuwaay bu gën a wóor sukkandiku su Maalik ñoom seen téere yi ñu naan ko sukkandiku wax ne bokk na si ñu gën a wóorle ay sukkandikuwaay mooy Maalik amul sukkandikuwaay bu gën a wóor imaam Maalik mu doon gannaaw ba mu jaaree yoonu yàgg ab diir bu jàgg dem si sëriñ bi wute di sàkku ci xam-xam yàlla dajeeg mu dajeeg ñu bëri borom xam-xam yi wax Naafi'a mu ni Abdullah ibnu Umar Amir ibnu Abdullah ibnu Subayr Sayyid al-Mukhari Rabia ñu yëpp ay borom xam yi sii loo xam ne ñi nga xam ne fi Maalik damaan dem si ñoom di uti xam-xam gannaaw ba mu jaaree fii ba mu demee ba am lu mu am taalibe yoo xam ne ñëw si moom di sàkku ci xam-xam nga xam ne bañ na xam ku jullit bu ne daanaka boo sàkkoo ba am yàlla wërsëgal yenn yi ñoom li seen mbébét mooy fexe koo xamal ñeneen moo xam ne bu ñu fi jógee dañ fi bàyyi loo xam ne nit ñi dañ ko mën di maanaam di xool seen gannaaw di roy ci ñoom mu dajeeg ñoo xam ne nag yàlla séddal na leen ko ñu ñëw si ronam di sàkku xam-xam mu jaaree fa nag daanaka tasaaroo si bépp léegi islam te ñu bokk na si Ibnu Xaasim ñi nga xam ne siiw na si téere yi bokk na si taalibi Maalik ak Ashab ñi nga xam ne ñoo dëkkoon Misra ak Azhar ibnu Furaat nekkoon Ifriq Yaxya ibnu Yuxyi ak Abdurahman ñu yëpp ñi nekk Andalusiya ñu nekk si yeneen bërëb yoo xam ne ak Iraq nekkoon si ay taalibi Maalik di sàkku si moom xam-xam nga xam ne ba mu ñuy jaaree si ñoom jàngal leen amul sax boo dugg paalif ay téere yoo xam ne pour nit ñi dañu mën a ñu di sukkandiku si moom téere yoo xam ne da ko fi bàyyi pour nit ñi de dellu si téere yooyu mu doon téere yoo xam ne yu bëri la yoo xam ne taalif na ko si xëy na ay téere hadiis yi yu bëri yoo xam ne taalif na ko ak ay téere fiqi nga xam ne bokk na bi si gën a siiw mooy mooto bi nga xam ne mooto Maalik nga xam ne siiw na lool si fuqahaa yi bokk na téeram yi nga xam ne li si ëpp ñuy bind hadiis si moom lañu sukkandiku wax yonent yu bëri dara moo tax lañ koy sukkandiku di ko bind mu doon téere boo xam ne téere bu siiw la bu ñëpp xam te nangul ko xam na parce que moom bu daan jàng xam-xam bu daan jàng wax yonent bi danga daan jëlee fu wóor nga xam ne wax nañ ne moo tax bi nga koy bind bëri na lu mu naan bind bu bindee ba sa kanam si lu jaru ko génneel lépp lu ko lënt rek daanaka da koy génne sa kii ko nga xam ne da noonu la ko toppee bu moo too jeex ba mu paree nag daanaka mu natt boppam ndax téere bi yàlla kese la wala du yàlla mu jël téere def ko si ndox mais bu fekkee ne yàlla kese la mu xam fekkee ne yàlla daa rax dara mu xam waaye bu ñu ko dee si ndox gis nga tooyut dugal si ndox tooyut mu xam ne kon téere bi yàlla neen la raxu dara kon peese na lépp lu naan def daa ko peese xool diggante moom boromam fu wóor door ko kii moo tax borom xam-xam yi bëri nangu ko ba mu taalibee mu wattu bu borom xam-xam yi
yi nga xam ne ñooy taalibe mi ñu ngi sëriñ yi daanaka waxtu yeneen waxi Maalik yi nga xam ne Maalik da koy wax mooy masala fiq yi ak hadiis yi ñoom tam ñu du ko dajale daanaka bu ñu ko dajalee ba mu bëri siiw na si Asad ibnu Furaat nga xam ne moom lu naa jëlee si wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daga naa yóbbu si Ibnu Xaasim bu ñu demee tamit ñu dajale ko mu sax noonu jël toggale ko toftale ko moom ñu tuddee ko mu dawanatu kubra nga xam ne moom tamit am na ay xëy téere di wane ne kon moom dundam temps lépp doo ko def si xam-xam di jàng boo ko da jàngale am ay taalibe yoo xam ne lépp lu ñu naan ay wax ñu daan lu ñu naan laaj masala yi ñu naan laaj Maalik ñoom bu ñu paree dem dajale ko léegi imaam Maalik wàccuwaay la ab wàccuwaay bu dëgër la boo xam ne bu màgg la si xam-xam dañuy wax ne bibliothèque la si xam-xam maanaam si xolomaa yi maanaam borom xam-xam yi seen bibliothèque la maanaam ñoom seen dellu imaam Maalik moo doon seen delluwaay mu doon koo xam ne ku am gëneel la ku am wàccuwaay la si borom xam-xam yi nga xam ne moom lañ ñaan sagoo ki yox Sufyaan moom danaa wax ne imaam Maalik ba faatoo ba nga xam ne imaam Maalik faatu na borom xam-xam des si kaw suuf ba imaam Maalik jógee rek la borom xam-xam yi jeex moom loolu laa wax maanaam imaam Maalik fu mu tolloon si xam-xam jubari ak ragal yàlla nga xam ne wax nañ ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na hadiis bu mu doon wax ba mu ko waxee ne yusiku an yadriba naasa akbaadal ibili yatlubuuna ilma fala yajiduuna ahadan axlama min xaalimil madina ñëpp dañoo wax ne Maalik la si jublu te lii ba mu koy wax Maalik juddoogul Maalik fekkoo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk si taabi yéene sax maamam benn maam moo bokk si taabi benn maamam moo fekkee yonent yàlla Muhammad moom laa la wax ne fekkee na da wax nañu tewee na xare yu bëri ba mooy xare Badar nga xam ne moom taabi la daanaka amul lu mu fekkee si amul lu mu fekkee saaba yi donte jëlee na jeexantal yi wax yu bëri yoo xam ne saaba yi la jógee seen jeexantal seen kii yu bëri jëlee na ko si ñoom waaye nag fekkewul leen fekkee yonent bi kon ba yonent bi waxee lii dafa wax ne Maalik li si jublu waaw kon lii day tegtale ne Maalik ku ràññeeku la si xam-xam ku ràññeeku la si lu naan ubbee maanaam nga dugal laaj muy tontu Saafi moom danaa wax ne imaam Maalik boo ko waxee mu ne Maalik ustaas bi Maalik mooy sama ustaas nga xam ne moom mooy ñetteelu mësëb danaa Hanafiya Maalik moom moo stop ñun danaa wax ne Maalik mooy ustaasam ak yeneen borom xam-xam Ibnu May moom day wax ne imaam Maalik lay la si mbindeefi si seen borom waaw lay la si mbindeefi seen borom Awzaa'i moom danaa wax ne imaam Maalik boo bëggee alimul Madina bi boo ko bëggee xooloo imaam Maalik mooy borom xam-xam Madina bi mooy borom xam-xam bi borom xam-xam yi kon ba Maalik nee na moom sax ba Maalik faatoo amul ku des si suuf kii borom xam-xam wala ba Maalik faatee amul ku wóolu si hadiis ku gën a wóoru Maalik si hadiis si nu naan nettalee wax yonent bi ak hadiis yu wér yu mu am yoo xam ne wóor na si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu jógee amul ku fi des amul ku gën a wóoru ku mu gën a wóolu wala ku gën a am sukkandiwaay bu dëgër boo xam ne wax yonent yàlla Muhammad ba Maalik jógee daal la jeex kon nga gis ne borom xam-xam bëri seede nañ ko te ñii dañu am mësëb ni ñoom ñu moom Maalik ba lu amee tam moom xam nañ ne sos na am mësëb Maalik yi boo xam ne tasaaroo na si Madinatu Munawwara la njëkk tasaaroo gannaaw boobu ba mu fa jaaree mu te moom daanaka ñeent la si benn la si mësëb yi ñeent yi nga xam ne xanaa fii ba mu ñëwee moom moo fa njëkk nekk Màkka wala Madina moom mu ñëw am mësëb boppam Saafi am mësëb boppam te Saafi moom imaam Maalik moo ko jàngal imaam Ahmad Hanbal am mësëb te Hanbal moom Saafi moo ko jàngal kon Maalik mooy ñaareelu mësëb bi nag commencé Madina di tasaaroo ba mu juddu Madina yàgg
commencé ñëw si réewu Afrique yi wala sax mu dem Makka Maghrib yëpp mësa bi àgg na fa waaw waaye Madina la commencé Madina mësa bi njëkkee commencé ba nu fa tasaaroo yaatu lool gannaaw buum nag ñu di ko fa toxalee di ko yóbbu si yeneen dëkk yi ba nu àggee Makka sax moom daanaka ëpp fa doole waaye nag àgg na fa parce que Makka daanaka xam ne fii moom mu fi gën a bëri wala Saafi waaye Malik gaa yi ko ëpp doole comme moom mësëb fu mu gën a ëpp doole mooy taalibe yi nga xam ne ñoo newoon ci moom mooy lu mel ni Misra nga xam ne ñu Ibnu Xaasim fañ dëkk jamono ji fa Malik dëkk ba fa Malik nekk moom siiwoon na fa waaye gannaaw ba nga xam ne dem na xarnu juróomeel ci la gën a tasaaroo Misra yaatu lool ci dëkk bi nga xam ne taalibe yi Ibnu Xaasim ak Wahab ñoom ñoo gën a jàlle mësa bi Misra waaw donte ba mu fay nekk Misra xamoon nañ ko siiwoon na fa waaye nag gannaaw ba Malik faatoo ñii bokk na si ñi nga xam ne ñoo gën a tasaare mooy taalibe yi nga xam ne ñoo jàng si moom Imam Malik ba nu ñu jógee ba taalibe mi newoon si moom fexe ba tasaare mësa bi si Misra amuñ sa Andalusia ak Afrique ak yëpp boo xam ne mësa bi fu mu aajoo ñoo yóbbu nañ ko fa mu doon koo xam ne ku baram xam si ngëneel la si mën a mokkalam si ñawam ba pare ku bëri woon xam-xam la wax nañ ne ba muy faatu nga xam ne nettali na ne moom ba muy mujjanteel faatu gént na gis Jibril bu gën a gis Jibril mu laaj ko ne ko kañ laay faatu kañ laay génn àddina Jibril xamal ko yëkkati ko baaraam jur waaye nag gannaaw bu moom xamul na juróomi at wala juróomi at waaye nag balaa moo faatu moom dénkaane na ne nañ ko sàngee malaan yu weex ba pare dénkaane na nañ ko suul ba nga xam ne amiru Madina ki nga xam ne moo jiitoon Madina di Abdullah ibnu Muhammad ibnu Ibrahima moom moo ko jiite ñu suul ko bàqee kon jëm yu mel nii war nañu xam leen maanaam war nañu si sonn xam leen bu baax xam ne ñoom bu ñu indee am mësëb léegi sax nga dégg nit nga attoo benn mësëb nga gis ne jëflin bu muy jëf utile naag mu nit ñuy jàng si téere yi waaye nag ñoom li ñu bëgg a dellu mooy delluwaay na alxuraan laay topp wala sunna laay topp te xamuñ ne ñii amuñ téere bu wàcc sunna alxuraan sunna ñëpp lu ñu wax rek wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa bind ñoom ñu ñëw jël waxi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ko fexe ba mu yaatoo ñu ñu gës parce que borom xam-xam dafa am ñoo xam ne am na fooy toll yow doo sañ sukkandiku si keneen kuréel alxuraan ak sunna nga xam ne yow wax yonent yàlla bu xam yàlla waxi alxuraan bu ne da nga xam foo koy teg xam ay addila yu wóor yoo xam ne moom nga war a sukkandiku ba li ngay appliquer si diine nga am delluwaay wóor waaye léegi nag nit ñi tollootuñ foofu kon nit ñi nañu war a nit ñi def mooy sukkandiku si Zaafi wala Imam Malik donte duñu wax ne sukkandiku daa war waaye nag ñii nga xam ne mooy jamono léegi kon war nañaa mën a am delluwaay nga dellu fi Malik wala Zaafi wala yeneen mësa bi fi nekk nga xam ne ñoom ñoo jëlee fu wóor lañ jëlee seen xam-xam bi nga xam ne wàccut alxuraan ak sunna dañoo kon ñii dañ la war a topp xool seen njàngale di ko jàng mu wóor di ko sukkandiku léegi nag nit ñi ñaareel da ngay gis koo xam ne sax day bëgg a topp bakkanam tax na boo ko laajee bu la laajee benn masala wala mu gis boo ko ne foo ko sukkandikoo boo ko ne andi sa dalil boo ko ne ko Malik nee na wala Saafi ne wala nangam ne mun man alxuraan nga may wax wala sunna nga may wax taxawu ne ñii wax yàlla wax yonent bi kenn sañul si kanaa nga def doomu aadama nag matul moom mën ngaa def bind dara wala kii mu am junt am si kii waaye nag amul kenn koo xam ne da nga teg sa bakkan bind benn masala du ko jëlee si yàlla wala yonent nga teg ko sa nos bakkan ñoom lu ñu naan bind lu wóor lay doon kon ñun gannaaw tolluñ fu ñu demee ba mën a xool wax yàlla jël alxuraan wala jox sunna teg ko fu wóor andi ko ay dalil la kon nañ war a sukkandiku si ñii sukkandiku si ñoom lépp lu ñu jàngale fexe sonni seen téere yi ñi nga xam ne moom lañ def mooy lu mel ni risaale ngi bokk taalibe Maalik gi Seexu Xalil ak yeneen nga xam ne ay delluwaay la nga xam ne loo fa gis rek mu xamal ne sukkandiku waaye wóor la gannaaw ñun tolluñ fi ñoo xam ne amuñu xam-xam boo xam ne mën nañu ballu si atte si alxuraan wala sunna kon ñi war nañu xam leen baax ni ñaan suñu borom subhanahu wa taala xam suñu borom subhanahu wa taala daf ñu topp seen yoon
lépp yoonu ñu rëddal ñu jaar fa te dimbal ñu defal ñu tawfeex ba jaar si yoon wu gën insha Allah. fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot. boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.